salaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di siyaar waaw maa ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax gars yi billaay 15 juillet bii 2023 du jour ordinaire yem boo ñuy investi Ousmane Sonko du jour ordinaire la yéema la xam nga bi passé def naa at yi mu dund 49 ans yi 49 ans mu nekk mu yóbbu ñu 36 surat Yaasin 36 boobu boo ko inversé 63 ans la lay 63 la lay jox 63 at yi yonent bi dund nga xam ne loolu du hasard donc ce qui veut dire que 36 yi ma wax fale dafa 36 yi ma wax fale surat Yaasin dafa confirmer 63 nombre bi feeñ ne dafa confirmer Yaasin bale te ku ne xam ne ne alayhi salaatu wasalaam 23 ans la def mission Ousmane Sonko incha allah buñ ko investir le 15 juillet 2023 mission am tàmbali na si baatin si 2023 bi dara du hasard waxuma pour bëgg a wax mais li ma lay wax nii ce sont des faits réalité la ba jour baa na kuy ñëw andiwaalal parapluie ndax asamaan si mën na wàcceel xewal mën na nekk laa wax mën na nekk asamaan si wàcceel xewal incha allah yàlla moo xam mën na nekk néew ma day am waaye mën na nekk asamaan si wàccee xewal bu boobaa nag bu amee bu amul tamit du si yàq dara de mu leer waaye bu amee bu asamaan si wàccee xewal jour boobu ak li ma ak lu mu tombe yëpp âge bu mu am mu est égal à 36 surat Yaasin nga dëpp 36 mu jox la 63 ans âge bi yonent bi dund jour boobu ñuy investir Ousmane Sonko asamaan si wàccee xewal bu yóbboo ay noonu mën nañoo xaru benn yoon dee yal nañu yàlla dolli sutura jërë ngeen jëf